لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. ñaay ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax jiital ci ak nuyu bi ziara bi sëriñ bi di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér gu yaram bu jël nuyu bi joxal ñu ko Mawlana Cheikh Ibnul Khayri ñaanal ko fan bu gudd bu ànd ak wér gu yaram bu joxal ñu ko Mawlana Cheikh Mouhamadou Mahi Cheikh Ibrahim Niass xalifatul am lil fayda atijaniya ñaanal ko fan bu gudd lool bu ànd ak wér gu yaram nuyu itam imaamul akbar lil hadrati ñaanal ko fan bu gudd bu ànd ak wér gu yaram ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim ak muqaddam Cheikh Ibrahim ak taaliba yëpp jagleel nuyoo waa jamaa bi ziar leen ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri macha allah yàlla defal leen ko te defal ñu ko kon tey dañuy dellu si waat ci suñu dars bi nga xam ne ñu ngi ci woon keroog mu doon wax ci naka la war a fonkee julli rawatina ci mbooloo ma ak def ko ci waxtu bi ñu tànn bi ak wane ne njëlbeeni waxtu ngërmande yàlla la digg waxtu yërmande yàlla mujj ak waxtu njëgal yàlla ñett yi yëpp nag jàmm ne soxla na ko li bon kay ngay fay nekk faykat rek di fay rek te amoo benn osro bu tax nga bañ a julli ci waxtu te loolu dëgg-dëgg bokk na ci bàkkaar yi mag yi bokk na ci yéexee julli ba waxtu passé te yaa ko def sa coobare bokk loolu bokk na ci bàkkaar yi loolu nañ ko moytu bu baax a baax a baax et waxoon nañ dem ba egg si ci jëf yi yàlla gën a bëgg mooy julli ci waxtu ba waaye bokk na ci li nga xam ne waxoon nañ ko keroog tam ne Seydina Al Faruq radiyallahu anhu nee na képp koo xam ne sàmm na julli wax dëgg yàlla lu dul julli danga ko sàmm waaye ku ko sànk mën ngaa sànk lu dul julli waxoon na tam ko bëgg a yéeg ak foo mën a yéegee ci jaamu yàlla yi gisit benn escalier bu mën a yéegal malaaka wala yonent wala nabi wala waliyu wala ko gëm yàlla escalier bu gën a yëkkatiku bu gën a gaaw lu mel ni ki julli ñu ne ko loolu foo ko teg mu ne yàlla moo ne wasjud waqtarib sujjóot leen ngeen jege yii bokk na ci nga xam ne keroog jëloon nañ ko kon tey dañuy continuer ci wa alaykum bi muhafazati al awraadi wa adabiha ñuy tatagal muqaddam yi fi teew yëpp di leen nuyu muqaddam yi fi teew yëpp ñu ngi leen di màggal di leen tatagal di leen ziara Seydi Omar Khayri Ndiaye Seydi Alhaaj Thiam yéen ñëpp nuyu leen màggal leen kon mu ngi noonu dar sa tay baa ngoog Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi wéy neen nañ sàmm wirdu wi ak teggiin yi nga xam ne xam nañ ko te luñ bind la bëgg nañ bay wirdu nga toog correctement fekk yaa ngi laab nga dal dégg nga de waaye nga teewal sa sëriñ ak yooyu yëpp ñu la waxoon ca Ruuhul Adab yàgg na jàngale nañ Ruuhul Adab su ko defee nga teewal yooyu yëpp daal di koy sàmm bu baax defee ko ni ñu ko bëggee waaye wirdu boo xam ne léegi-léegi daanaka wax rek moo lay dese tuuti ko noonu nga wax wala ni ko sëriñ bi di waxee yaa ngay wirdo waaye yaa ngi ci téléphone bi te yàlla wax na ci alquran maa ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi yow ne yaa ngay wirdo yaa ngay vocal yaa ngay jàng wirdo ne da nga jàng message ne da nga ko déglu loolu mënu ne doomu aadama yàlla mayu ko ñaari xol benn xol nga am ak benn xel kon lenn nga mën a concentré surtout ment wirdu woo xam ne sa digganteeg sa borom la nga toog ba dara sunu may laa ilaha astaghfirullah salaatu ala nabi laa ilaha illallah nga di ko wax di gis keneen ku dul ñun ça fait mal loolu lu jara moytu la loolu dafay wàññi sa tiyaabo day wàññi sa yool am na nu bëree sax wirdu bi day mujj yàqu parce que doo soo concentré wirdootoo kon loolu nañ ci bàyyi xel bëri na ci nag tey ñu koy def léeg-léeg sax nga gis ay kilifa yoo xam ne dañ koy def kay na duñ ci bàyyi xel naam ñoom am nañ beneen xel bu bokkut ak xel nit ñi loolu mën naa leen sëb sartaal nañ ci ki jël tariqa Cheikh Ahmad Tidiane ne bu mu doyadal wirdu wi bu mu ko yéexee ba waxtu wa passé lu mooy ci ngant xataa julli daganul nga yéexee ko mais soo amee ngant bu tax nga yéexee ko dafay dagan même wirdu wi itam daanaka wirdu bi ay principe am ak julli dañaa niroo ànd ak ne bee dafa nekk farata dégg nga bi nekk loo xam ne yow yaa Niger yow yaa Niger ne dem d'accord naa yaa ko accepté te Niger bu ko nit waralee boppam war na ko soo Niger ne danaa rey nag da nga ko rey fekk rayoo ko wàcc noonu fekk rayoo ko wàcc gul la yow yaa ko Niger ne danaa or ñaari weer ngir yàlla boo ko oragut war na la fekk nga or ko mu doole wàcc yooyu c'est très important nit ñi itam bàyyi si xel ak yeneen ak yeneen ak yeneen xëy na duñ mën a yaatal ci loolu bu baax nañ ko def ci waxtu ba waxoon na la keroog na la julli li ci gën mooy njëlbeeni waxtu ñu ne ko lu tax mu ne njëlbeeni waxtu ngërmande yàlla la
waaye wirdu itam jàppal ne nga wirdu ko ci njëlbeen waxtu ba moo gën pour nga am ngërmande yàlla digg waxtu bi yërmande yàlla la nga wirdu ci digg waxtu itam da nga am yërmande yàlla mujj waxtu nga wirdu ci itam jàppal ne kon da nga am mbaam yàlla dañoo toftalante te niiroo waaye nag bokkuñ ñu bàyyi si xel Seex Tijaan radiyallaahu anhu wax na ne képp ku jàpp képp ku jàpp tarixam bii bàyyi ko carrément wala nga doyee dal ko yàlla dana wàccee ci yow mbugal te da nga xalaku waaw wirdo bi lan la auzu billaahi mina sheytaani rajiim fatihatul kitab astaghfirullah salaatu ala nabi laa ilaha illallah xaa lii ko bàyyi foo jëm lii koy ko bàyyi xalaku nga lii ko bàyyi daanaka mooy bàyyi nga diina xam nga nit ñi dañoo xamul lan mooy tariqa Cheikh Ahmad Tidiane yi dëgg-dëgg mais su ko ñëpp xamoon yaakaar naa ku ci jàpp sa da nga ci fexee jàpp parce que wirdu woo xam ne bala ngaa commencé da nga naan auzu billahi mina sheytaani rajim loolu ci yoonu seytaane bañ naan la xaraam hey seytaane iblis te yow bala ngaa départ ne nga auzu billahi mina sheytaani rajim loo ciy rek jàng fatihatul kitab umul kitab alquran nga jàng fatiha ba mu jeex ak lim yor si ngëneel nga pare ñëw téye astaghfirullah ak li yàlla wax ci astaghfirullah nee na su ngeen bëggee doom wax leen astaghfirullah su ngeen bëggee taw wax leen astaghfirullah su ngeen bëggee yàlla baal leen wax leen astaghfirullah su ngeen bëggee alal wax leen astaghfirullah lépp lu ngeen bëgg rek wax leen astaghfirullah nit di wax astaghfirullah nga ne ko xaraam salaatu ala nabi julli ci yonent yàlla ne ku julli ci yonent benn ma julli ci yow fukk yëkkati la fukki daraja baal la fukki bàkkaar bind la fukki tiyaab loolu ku la ko bëgg a xañ waaye lii kay ku ko bàyyi nag wax dëgg yàlla da ngay xalaku da ngay xalaku kay ku ko jàpp bàyyi ko xalaku nga parce que mënatoo am lu gën lii laa ilaha illallah ñëw yonent ne man qaala laa ilaha illallah xaalisan daxalal janna wala saadiqan bi xalbi daxalal janna ku wax laa ilaha illallah mu dëgg sa xol bi da nga dugg aljanna nit di wax laa ilaha illallah mu dëgg sa xol bi nga ne ko xaraam safara nga jëm yow yaa jëm safara waaye moom aljanna la jëm waa ku bàyyi laa ilaha illallah bàyyi salaatu ala nabi bàyyi astaghfirullah bàyyi fatihatul kitab bàyyi auzu billahi min shaytaani rajim waaye dama ne li Cheikh Tidiane wax mooy dëgg alako nga boo ko yëgul alako nga parce que mooy bàyyi nga yëfi yàlla rek waaw damay layal li tax mu wax ku ko bàyyi nangam parce que wirdu bi lan la loolu ngay bàyyi xel mu ne def ko ci waxtum ba moom wirdu woowu joxe ko ci tàbbal ko ci waxtu ba dafa war kem ni Niger waree loolu foo ko teg Cheikh Ahmad Tidiane mu ne yàlla wax ci alquran ne wal yuufu nuzuurahum nañ mottali seen ay Niger yonent sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku Niger dara rek war na la waratoon la de mais yaa ko waral sa bopp léegi dégg nga de mu ne wa fadailu hadihi tariqati wa anwaruha wa asraruha wa maarifuha maqsuratun fi qiraati al awradi lasimati sabahan wa masaan wal wasifati fi sawiya ma al ixwani wa zikra yowm al jumaa gis nga lu garaaw a ngi nii nee na ngëneeli tariqa bi ak leeri tariqa bi ku ci bëgg ci ngëneeli tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi bëgg am ci leer yi bëgg am ci secret yaak mbóot yi bëgg am ci maarif ya ca ne kon ñi bokk ci tariqa bi te weddi maarifa nag ñi weddi faydu kay weddi nañ maarifa sëñ bi sa faydu fi ngay jaaree egg ci maarifa du dëgg mu ne wirdu wi yii ma la wax nii yëpp muy ngëneel bi leer yi mbóot yi maarifa yi yii yëpp ñu ngi ko tëgg ci lan wirdo laasim sabahan wa masaan ak wasifa ak zikr yawmul jumaa da nga gis tijaan boo xam ne mën naa jàng Hizbul Bahri mën naa jàng sayfiyu mën naa jàng lu ne mën na koy jàng mais wirdu bi normal mënu ko jàpp ne dana am ci ngëneeli tarixa bi mu ne doo ci am dara kañ nga ciy am dara mooy nga fonk wirdu laasim bi muy sabahan wa masaan du dëgg wirdu suba ak ngoon ak wasifa ak zikr yawmul jumaa képp koo xam ne jàpp nga lii jàpp sérieusement jàpp bu sérieux doyadaloo ko ñàkkaloo ko fayda dégg nga tey nga def suba nga bàyyi ne la wét ne yow kenn mënu laa teree am ngëneel yi kenn mënu laa teree am leer yi kenn mënu laa teree am secret yi kenn mënu laa teree am ci maarif yi ndax ci lañ ko tënk tariqa bi dafa bëri ngëneel li koy firndeel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci jawaahir maani seet yaa ni jàngale na ko bi ko maamam di jox tariqa bi jox na ko ay garante bokk na ci garanti yi nga xam ne joxoon na ko te ñu bind ko waxoon na ko ne képp ku jàpp sa tariqa bi
likulli man aqata anni zikran an taghfira lahum jamia zunubihim wa ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhar wa an tuaddi anhum tabi'atihim min qasa'ini fadlillah la min hasanatihim wa an yarfa'a Allahu anhum muhasabatahu ala kulli shay'in wa an yakunu aminina min adhabillah min al-mawt ila dukhuli janna wa an yadkhulu jannata bila hisabin wala iqabin fi zumrati al-ula wa an yakunu kulluhum ma'i fi 'iliyyin fi jiwar nabi sallallahu alayhi wasallam fa qala li sallallahu alayhi wasallam damintu lahum hata kulluhu damanatan la tanqati'u hatta tajawarani anta wa hum fi 'iliyyin xam nga ne lii neex na de te nag effectivement lii dafa xew kuy wax laa ilaha illallah di wax astaghfirullah di julli ci yonent bi soo jullee ci moom benn wax naa la yàlla julli ci yow fukk ak yim la ci tegal nga julli fukk yàlla julli ci yow téeméer nga julli téeméer yàlla julli junne nga julli junne yonent bi ne yow moom yéenay buuxante kon ngay wax na dëgg loolu addisi yonent bi la de loolu jàng dañ ko du dëgg kon wax ji dëggate yow yaa xamut wala yow yaa déggut mais loolu nas la boo xam ne nasu xadis saxiix la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ko du dëgg kon su dee ko ku jàpp ci yow su ko defee dana dugg aljana te du nangam yii yëpp mu wax ko lu xelu la ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënut sikk ne jannatul firdaws lay dëkk fii ala eliin dëgg loolu dëgg ndax innal muttaqina fi jannatin wa naharin fii maq'adi sidqin inda malikin muqtadir ñi ragal yàlla ñu lay wax kat mooy imaamu ragal yàlla njiiti ñu ragal yàlla du yonent bi kon kay képp ku ci jàpp da ngay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gën caa kawe eliin nee na ko jël tariqa bi li ma bëgg mooy ñu baal ko bàkkaaram yi njëkk yaag yu mujj ya loolu garante la jàpp tariqa si Ahmad Tijaan dafay maye loolu ndax nit nag su fekkee ne da nga xëy wax astaghfirullah gont wax astaghfirullah balaa nga tëdd guddi nga defati ko suba gi ba nga yeewoo boo defoon ay tëj ci guddi gi sax ay njuumte xëy def astaghfirullah ay yëfi ayu yàlla dafay effacé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dana baal jàmm bi donte mooy ne ci bés bi lu mat juróom-ñaar fukki yoon bàkkaar na ko yàlla daf koy baal sëñ bi lii doy waar waaye lii nañ ko téye mu dëgër de bu ñu ko kenn yàqal benn waay bu jógee fële mel na ko neex ñëw fekk ñu suñu astaghfirullah gi fekk ñu si laa ilaaha illallah gi fekk ñu salaatu ala nabi yi fekk ñu ci xeeti baax yi nañu bàyyi leen yii waaw oo leen ko laaj ko fu mu ñu jëmee ndax yonent bi bu fekkee sunna lay oote laaj leen ko sunna ban mooy sunna ndax yonent bi daanu wax astaghfirullah fekkee da ngay roy sunna yonent nee na man danaa jéggalu suma borom ci bés bi fanweeri juróom-ñaar fukki yoon beneen riwaaya mu ne téeméeri yoon waa xanaa du sunna rek nga bëgg wax loolu du sunna ban ah yàlla ne yéen ñu gëm yàlla julli leen ci yonent bi ndax man ak sama malaaka yi ñu ngi julli ci moom jëf joo xam ne yàlla mi ko digle sax mu ngi si nit di ko def nga di ko ci xaaye loolu foo ko teg yàlla ne jaam su ma tuddee ci boppam mu tudd ko ci mbooloo mu ko gën fukki junne yoon te képp ku tudd yàlla ala kulli haal yàlla dana la tudd ci waa malawul aala loolu ñëpp jàng nañ ko waa lii ngay aay ndi kii foo jëm lii ne ku koy def nooy def ba du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du la jege te ndax sax yàlla waxuma yonent waaye yàlla sax day toog ak yow ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ne yàlla wax na ne ana jalidu man zakkarani man maa ngi toogaale ñi may tudd kon garantie du luñ maye mais dëgg la est-ce que yaa ngi ci nag boobu nag tijaan bi mooy vérifier boppam ndax mu ngi ci lii c'est ça le problème mu ne baal nañ leen seen bàkkaar yi ñoom ñëpp loolu laa wax nga baal leen yu njëkk yaag yu mujj te buñ tooñee nit suñ ñëwee yowmal xiyaam yow yàlla bul jël seen xasanaat yi de yowmal xiyaam moo waxal la rek nga xam ñi sisir ñooy ñaan yowmal xiyaam sisir yowmal xiyaam am na ñoo xam dañ leen di sisir fii ci àddina mooy nit moo la da nga tayle woon nit sa kër ci kër ne ko lebal ma 5 millions fekk 6 mois ngeen dem signé wala fekk 10 mois wala at ma fay la boo ma nga fayit nga jël sa yëf date ba passé fayoo day dem jëli huissier ñu ñëw génne la kër gi du dëgg génne la kër gi nangu sa kër nangu dañ sa alal pourtant yaa ko moomoon de mais da nga ameel ak jàmbur loolu neex naa lay ko mais yow mal xëyam tam yàlla dana sisir ay jaam Cheikh Tidiane ne ko nag man dama bëgg nag sama taalibe yi man suñ ñëwee yowmal xiyaam buñ bokk ci ñi ñuy sisir di nangu seen jëf yu baax yi de yonent sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak gaa yi ne atadruuna manil muflisuuna yowmal xiyaama qaalu laa ya rasulullah ñun ne xamuñ ko ndax xam ngeen ñu ñuy sisir yowmal xiyaama gaa yi ne ko déedéet mu ne aa ñu sisir yowmal xiyaam xam ngeen mooy ñan mooy koo xam ne ñëw na yowmal xiyaam andi na ay julli andi na ay xeeti baax-baaxam andi na ay màkkaam andi na ay sakaatam andi na jëf yu baax yëpp te yàlla nangu ko nag yàlla nangul na ko ba mu ko andi yàlla daf ko nangul accepté ko na ko d'accord naa ko validé naa ko
maanaam mu nekk jëf ji yàlla nangu waaye saaga woon na diw xasoon na diw tooñoon na sàmba ak sàmba xam nga ne yàlla def tooñ yooyee nga tooñoon diw yàq nga yàqoon sàmba wala yàq nga yàqoon demba wala xeeti boox bu yooyu nga def yooyu yëpp am na ñoo xam ne def mooy daf koy jël ci sa tiyaaba ya nga am saisir fii ci àddina mooy nit moo la su fayee ba sa tiyaaba yi jeex mu jël seen bàkkaar yi jox la ko ne ko lebal la safara looloy saisir dëgg nag saisir gi sax mën naa am nga gis benn waaye bu ñëw fayal fekk 10 mois la koy fayal Cheikh na man xala sama gars yi yaa Rasulullah bu ma jël tarixa bi nag condition yi kaay moo xam la ba tey day dem jël wi ñu ñëw maamam moo ko feeñu ci guddi moo ko feeñu ci moo ko feeñu jaaxaran yàq satan la ma naa man moo ko feeñu la wax dégg nga ba mu ko feeñee mu wax ak moom loolu ne ko yow ñun wóoruñu ci nga bokk ku la gis bokk ci ñun wóoruñu yàlla bokk ci ñun wóoruñu dana si seen ay jaam ba mu jeex mënoon nañ dugg ci ngëneeli tarixa bi rek def ci dara ne ko nag man dama bëgg nag sama taalibe yi man su ñëwee yomal xëy boobu nag la ko seet bokk ci danaa jox tarixa bi ci nangam sa tarixa bi mu nekk nangam Cheikh na ko toog ak gars yi ne dama bëgg mooy yi ma la wax ni suuna yomal xëy ku ci jàpp nañ ko baal bàkkaar njëkk yeeg mujj ku ci jàpp bu yomal xëyaamee tooñ yim tooñoon nit ñi su ñëwee bu ko jël ci julleem yëpp bu jël ci asay bu daal di baax xam nga ci yoo koy jël ko ci sa xasaayinu rahmati koo xam ne ñëw na yomal xëyaam andi na ay julli andi na ay xeeti baaxam andi na ay màkkaam andi na ay sakaatam mais est-ce que sa Omar jëf yu baax yëpp léegi taxaw leen ñu def jàng te yàlla nangu ko nag koo xam ne astaghfirullah mooy sa métier yàlla daf ko salaatu ala nabi mooy sa métier d'accord na jàng alquran mooy sa métier validé naa laa ilaha illallah tudd yàlla mooy sa métier est-ce que da nga maanaam mu nekk jëf ji yàlla nangu non xelal saaga woon na diw xasoon na diw parce que lii képp ku ko mel na sàmba da ngay jag da ngay nekk nit ku baax xam nga ne yàlla def da ngay nekk nit ku baax yow mënoo nekk nit ku simple yàq nga yàqoon sa xel la wala yàq nga yàqoon ci lii ba pare nekk tooñ kat xam nga li nga def yëpp li yàlla def mooy gën a continuer daf koy jël bu la tax a découragé ego boobu bu la tax a découragé parce que su fayee ba sa tiyaaba yi jeex mu jël seen bàkkaar yi jox la ko dégg nga wala safara loolu mu ne ko bu yomal xëyaamee na nga ko jël sa xasaa yi nga gis waaye dama ne tariqa tijaani ko ci jàpp dëgg sama gars yi yaa Rasulullah pour ma jël tariqa bi nag condition yi kaay moo xam la ba tey jël say lii nag maamam moo ko feeñu ci ko wax rek pour moo ko feeñu ci moo ko feeñu jaaxaran yàq satan laa ma naaman moo ko feeñu laa la wax dégg nga ba mu ko feeñee mu wax ak moom ne ko yow maa ngi lay wax tamit ne yëkkati leen ñoom ñëpp ku la gis bokk ci ñun wóoluñu ku la bëgg bokk ci ñun wóoluñu ci lépp ba mu jeex mënoon nañ dugg ci ngën yàlla yow am na ñoo xam ne yëpp yaa ngi dégg xanaa xamoo am na ñoo xam ne yow boobu nag la ko seet ne ko danaa jox tarixa bi ci nangam sa tarixa bi mu nekk nangam Cheikh na ko leen laaj tous dama bëgg mooy yi ma la wax nii ku ci jàpp nañ ko baal bàkkaar njëkk yéeg lay yor ku ci jàpp bu yomal xiyaamee tooñ yim tooñoon nit ñi su ñëwee bul ko jël ci julleem ya bul ko jël ci asakaam yaa yu baax yam dafa xam nga ci yoo koy jël jël ko ci sa xasaayinu rahmati yi safara maa tey fayal ko ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di réglé waaye min ñun yàlla dañu yàlla mais est-ce que sa Omar léegi ñi nga xam ne duñ leen laaj lu tuuti duñ leen laaj lu bëri koo xam ne astaghfirullah mooy sa métier salaatu ala nabi mooy sa métier jàngal ñaar boole ci nga xam ne kenn du leen laaj lu bëri la tudd yàlla mooy sa métier kenn du leen laaj lu tuuti te loolu mën naa am doo xalaat leen fu ba pare daf koy def sax nag maa sëñ bi yàlla nañ bokk parce que lii képp ku ko mel looloo jar da ngay jag da ngay nekk nit ku baax du dëgg da ngay nekk nit ku baax yow mënatoo nekk nit ku simple loolu lu ma da bàyyi bu ko defee koo gis mu nekk ci lii ba pare nekk tooñkat xamal ne ba léegi nga gëm ne ci dayo yëf yi nga gën a continuer nag bu la tax a découragé su boobaa bu ko jël ci seen découragé parce que continuer pour nga egg ci baax waaye tibbal sa magasin yi nga jox leen da nga wax ci mu ne ko ba yomal xëyaamee na nga ko jël sa xasaa yow ñaan yow tam waaye dama ne yonent bi maa ngi lay wax ne ko ci jàpp dëgg ñoom samay taalibe ñu ko bëggee yaakaaruma nga samay àndandoo samay fuqara sama asxaab yi ko wax rek pour nañ nekk ñoo xam ne dañuy wóor loolu daf ci am mbugalu yàlla du leen seen fenn biñ dee mu ne ñu dugg aljana yàlla buñ gis mbugalu yàlla waxuma nga jël ko seen tiyaaba yi li nga taaliba tijaan mën na feebar maa ngi lay wax tamit yëkkati leen ñoom ñëpp dee day bette xisaab ci lépp nag bu leen xisaab si dara du ko yëg sax sukuraat waaw yàlla yomal xiyam am na ñoo xam ne xamoo nu muy def du ko sonal xanaa xamoo loolu bokk na ci garanti am na ñoo xam ne yomal xiyam kenn du leen xisaab tarixa bi am na lii rek war naa xisaab jàngu leen ko d'accord dee ak nimité ak sukuraat aljana te kenn du leen laaj ñaata yoon ngeen dégg mag ñu génn tarix yàlla dafa bu ci côté nday Abdoulaye wul xaaj bu ñëwoon ci moom Alhaji Abdallah bàyyi lowal janna misri maa tey yàlla la bàyyi tibaat càmmoñ ne bi muy génn àddina leen kaay leen seetaan tijaan bi génn àddina safara déegi toll na fi déegi te xam ne dañ leen déegi toll na fi déegi toll na yàlla boole déegi toll na fi ba fii ba mu jeex loolu yàlla am na ñi nga xam ne duñ leen laaj lu tuuti duñ leen laaj lu bëri am na ñoo xam ne yàlla boole ci duñ yëg naka la yàlla na yàlla boole ci ñi nga xam ne kenn du leen laaj lu bëri kenn du leen laaj lu tuuti ndax am na ñoo xam ne ñoom bu yàlla dindi seen yàlla mën na ko roox yi jàng ko sóot naa si aat sóot naa si aat jàng ko ci am na jullit ñi bu ñuy génn àddina dafay mel ni pusa boo xam ne bu ñëng ci biir nga di ko rocci googu yow dama ko mën a yëg bu ko defee roccee pusa bi ci
wëñ nga ci poso bi ni muy yombee taalibe bi génn àddina taalibe tijaan bi génn àddina noonu lay yombee bul ko jël ci seen jullit bu gëm yàlla dëgg buy génn àddina noonu lay waaye tibbal sa magasin yi nga jox leen xeefeer buy génn àddina wala ku dekk place yi génn àddina yow tam dafay mel ni ku dugal sayu dëkk ñoom samay taalibe nga bugg koo jaarale ci gannaaw doomu aadama xëccee ko ci biir gémmiñ gi mu jaar ci biiram bi sama ashaab yi loolu dee boobu nañ nekk ñoo xam ne dañuy yow xanaa man rek mënoo ko jaarale ci gannaaw yàlla du leen seen fen waxuma la sayu dëkk nag ni mu ñu dugg aljana yàlla doy na waar moo tax ñun nañ sant yàlla ñun waa tarixa bi tijaan mën na feebar ba ñëpp di am na solo bi dee day bette am na solo trop ndeysaan da nga ñëw fekk dem na du ko yëg sax bokk na ci yi nga xam ne garanti na ko mooy li ma la wax noonu du ko sonal loolu bokk na ci garanti ko maama waxam ba tey mu ne ko lii rek war naa tax ni bëgg naa nag ñoom di ak limité ak sama gars yi garanti bii nga leen di garanti ba ñu am limité mag ñu génn tarix feeg ba ñuy dëkkee ak yow gën caa kawe laay bul di xaaj yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko bàyyi dóor naa ko ci taabal ji misri am nañ loolu ma àndoon ak bàyyi garanti naa leen dégg naa bi muy génn àddina def leen kaay leen yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooy dëkk ak Seydina Cheikh déegi toll na jël tarixa Cheikh Ahmad Tidiane rek déegi toll na fi déegi toll na fi déegi toll na fi ko doon wax du jeex ndax li tax mu neex mooy liñ ciy utiliser yëpp am na ñoo xam ne ñëpp mbugalam dégg ko loolu tax mu am solo yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañu am dégg ak yëpp métiti su mu ne bokk na ci wax Cheikh Ahmad Tidiane tam mooy am na ñoo xam ne ñoom bu yàlla dindi seen lii ngeen dégg nag roox yi ñu wax ci ay jage ak ngeneel ci tarix ci wirdu bi am na julli lu kenn mënu tere dafay mel ni pusa ndax li tax mooy fi ñu ko teg la ci biir ñuy wirdu rocci amul werante ne rocci googu yow dama ko mën a maa leen di sànq kon nag maa leen di leen wattandikuloo wëñ nga ci pusa ngeen caaxaanee wirdu bi taalibe bi génn àddina yoon sax ngeen ko caaxaanee ci seen diir lay yombee wala julli koy caaxaanee yàlla dëgg buy génn àddina noonu lay sëñ bi lii day war moo tax xeefeer bi génn àddina wala ku nekk place xeefeer bi génn àddina dafay mel ni ku dugal sayu dëkk nga bugg koo jaarale ci gannaaw yi doomu aadama mu ko xëccee ko ci biir gémmiñ gi mu jaar ci biir mooy wattu tam julli juróom métti na ca mbooloo ma yow xanaa ne tarixa Cheikh Ahmad Tidiane laa yore pour xëccee ko ci julli nga ne julli woon naa ci ko sayu dëkk doo julli doo def dara waxoo dëgg doo tarixa Cheikh Ahmad Tidiane moo tax ñun lañ sant yàlla nga bokk ci tarixa bii le ku ci ñëwut maa ngi ci invité am na solo de julli yow kese te amoo benn ngant nena doyut wirdu bi tam ku koy jàng yow kese tam bokk na ci yi nga xam ne garantal na ko mooy yow kese demoo ca mbooloo ma dégg nga amoo benn ngant xam nga lu ko maama waxam ba tey mu ne ko la salaata bëgg naa nag ñoom sama gars yi garanti bi nga leen di garanti bañ a am limité am na ñoo xam dañuy dëkk ci pegg jumaa ba ñuy dëkkee yow gën caa kawe eli yonent bi ne ko julli te dëkk ci pegg jumaa te dóor naa ko amoon ji am nañ loolu garanti naa te dox jëm ci julli am na ngëneel yu bare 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 jéego boo jox ci ñi nga xam ne ñooy dëkk ak Seydina effacé la ko ay bàkkaar ñàkk bés am na solo kon nee na rek def ci lii ñu wax nag lu am la ngëneel loo xam ne fekk téeméeri at boo ko doon wax du jeex góorgóorlu ndax li tax mu neex sarta wirdu bi mooy alxuraan sàmm génn ko juróomi julli yëpp solo yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne sariya yëpp nga fonk ko waaye taalibe Tijaan la di wax Cheikh Ahmad Tidiane te mooy taalibe Cheikh Ahmad Tidiane ne lii ngeen dégg nag wax nag wax ñu wax ci ay jage ak ngeneel ci xarit ci wirdu bi loo xam la loolu kenn mënul tere ba doo xam ala kulli xaal ndax li tax mooy fi ko wasifa bi kasaalika dañ ko def ak mbooloo amul werante ne loolu mbooloo mi sarta la ci ko def ko kon nag di leen wattan maa leen dénk di leen wattandikuloo ngeen gis magi tarixa wirdu bi daan sonne benn yoon sax jumaa caaxaane ci daan sonne di wasifa ak mbooloo ma itti wu mbiri jullit ñi waaye ñuy xemem lool di dajaloo moo tax ngir loolu lu tax dañ xawlaa tarixa li fi ne ci ay yiw ëllëg ci nañ jëlaat téere tarixa bi jàngalaat ci àddina ak ci àllaaxira magi Tijaan yi pire kenn mosu seetro foo leen fekk ñu ngi ci taraanga foo leen fekk mu ne sartaay wirdu bi mooy wattu tam julli juróom lépp ca mbooloo ne tarixa Cheikh Ahmad Tidiane laa yore te buñ ne julli nga ne julli woon naa ci koosi doo julli doo def dara waxoo dëgg doo taalibe Cheikh Ahmad Tidiane loolu sarta la ci pour nga bokk ci gaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala koo xam ne da ngay def julli yow kese te amoo benn ngant ne na doyut wirdu bi tam ku koy jàng yow kese tam dégg nga wasifa bi yow kese demoo ca mbooloo ma dégg nga amoo benn ngant loolu doyut la salaata li jaaril masjid illa fil masjid am na ñoo xam dañuy dëkk ci pegg jumaa ji sax te duñ fa mos a julli ji yonent bi ne ko julli te dëkk ci pegg jumaa ji te doo julli ji amaloo julli te dox jëm ci julli am nay ngëneel yi baree baree bëri jéego boo jox rek ñu bindal la ko tiyaab effacé la ko ay bàkkaar loolu am na solo kon nee na lii ñu wax nag lu am la te dara du ko dindi nañ ci góorgóorlu mu ne nag sarta wirdu bi mooy nga sàmm juróomi julli yëpp ci mbooloo ma ak mbiri sariya yëpp nga fonk ko waaye taalibe Tijaan laa di fontoo sariya waxuloo dëgg doo taalibe Cheikh Ahmad Tijaan moo tax nag lii mu wax nag wax dëgg yàlla ku ko mel liñ wax ne war nga ko mën a am ci tiyaaba yëpp loolu lu xelu lay doon ala kulli xaal mu ne tam wasifa bi kasaalika nañ ko def ak mbooloo mi sarta la ci ku ko def moom kese du doy mu ne lii moo tax ngeen gis magi tariqa bi daan sonnee dem ca jumaa ja daan sonnee di wasifa ak mbooloo ma ittewoo mbiri jullit ñi waaye ñuy xemem lool di dajaloo ngir loolu lu tax li fi ne ci ay yiw ëllëg ci àddina li fi ne ci yiw ci àddina ak ci àllaaxira magi Tijaan yi pire
kenn mosu see torox foo leen fekk ñu ngi ci teraanga foo leen fekk ñu ngi ci ngëneel yal nañu yàlla boole ci ñooñu ñu ngi jéggalu lépp lu ci jub ci yàlla la lépp lu ci dëng ci jaam yi manqué rek la jallallahu man laa yuxti yal nañu yàlla dimbale may ñu fekkee yeneen ajuma yu bëree bëree bëri لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.